alhamdulillahi rabbil alamin di santaat yàlla bu baax a baax di sant maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké waaye di amaan mbégte bu baax a baax ci lii am di leeral rek wala di wax ndax leeral yombut waaye wax sama gis-gis ci taxawaay bi image bu rafet la. xam ngeen ni depuis démb ak tey am sëñ Cheikh Thioro indi Baye Fall yi kenn ku ne xam na ne sëñ Cheikh Thioro sëtub Maam Mor Anta Sali la Baye Fall yi sëti maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Baye Fall nag ba murit sosoog léegi kenn ku ne xam na ne Cheikh Ibra ku ñuy misaal ak murit teem buñ bëggee xam njàmbaar lam di Cheikh Ibra dañ koy dàkkantale. kon melokaan wu am solo la fi Cheikh Ibra indi ak woyof bokk na ci li ko gën a jëmbat ci yoonu murit dégg nga ak bëgg Serigne Touba ak taxawaay boo xam ne kenn mënu ko misaal ci wek sa kilifa. yaakaar naa benn murit boo xam ne am na xiili xaala ci loolu amut. ab murit ab Baay Faal it ba démb dee démb liñ xamoon mooy ci bépp jamono Serigne Touba ak lu ko laal dana ko jox cër dana ko jox yitte foofa lañ nekk ba fi mu ne jamono dox ba agsi ci tey ki fi toogal maam Cheikh Ahmadul Khadim ak Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko yàlla gën a sàmm te gën koo aar joxe ay ndigal Baay Faal di ca dox. luy nulu ak réeroo bu amee dañuy santaat yàlla ci bu ak déggoo amee ndax Sëñ Muntaxa ni mu ko diglee ci dëkk bi di aaye politique ak li ko wër loolu yaakaar naa way juróom yu tedd ya ko fi jiitu woon moom lañ doon aaye ba ci magam yu mujj yi nga xam ne ñoom la fi wóotu. loola nag xëy na ak réeroo amoon na ci tax nag seytaane bëgg cee potoxlu ñu ci bëree bëri bëgg cee dugg ndax politique dafa sew. am na ñoo xam ne danañ mbubboo sëriñ bi fekk dañuy politique te loolu moo bari lool waaye nag nañ xam ne ndigalul Sëriñ Touba ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ku ko jëfe ak ku ko jëfewut li nga war a def mooy jëfe ko te it ci bépp jamono ki fi toogal Sëriñ Touba lépp lu mu digle mooy am. problème bi nag mooy kii ñuy wax Serigne Cheikh Thioro Mbacké li taxoon coow li bari ak réeroo la xëy na ndax moo waral ndaje mu rafet mii Mbacké la demoon nekkutoon Touba ndax sëñ bi bu aayee politique ak lu ko nuru ci biir Touba yaakaar naa benn murit amut sañ-sañu def ko fi te benn murit amut sañ-sañu ànd ku koy def. kon ñuy wax ñëpp dañoo gis ne ak réeroo am na ci ndax Cheikh Thioro defu politique gu Touba politique aanu fi daa génnoon ba Mbacké sëñ bi nag ba muy aaye Touba la ko aaye waaye aayewu ko Mbacké. kon nag ñi ci bëggoon a buruxloo bëgg cee potoxloo di wax yoo xam ne jëmut fenn tey ji yaakaar naa rus nañ ndax seytaane doon na ubbi bunt waaye sëriñ bi tëjal na ko boppam. kon nag lii rek moo mën a am lii nag wolof day xam ne lu am rafet bu amutoon ñaaw. sëriñ Cheikh Thioro Mbacké toog nii sëti Cheikh Ibrahima Fall toog nii ñi nga xam ne ñooy jëfe ndigal li loolu wax dëgg yàlla jataay bu rafet la waaye nag nañ xam ne Sëñ Touba ñëpp a ko bokk léppi ñëpp la lu ne ko ne ngi ci. bu kenn yaakaar ne mën nay politique wéeru ko ci sëriñ bi ba deesu ko seetlu. Sëñ Cheikh Thioro waaw góor jërëjëf bu la kenn réeraleeg say kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha bu la kenn réeraleeg say bokk ndax bii li amee say bokk yëpp a taxaw baare noon yi ba amuñ fuñ jaar te kenn ku ne jaar na fu ne kenn ku ne di ko defee ci anam gune te ñi ci ëpp di ay politiciens képp. waaye nag say bokk jug taxaw xam le ne nag Cheikh Thioro daa am nday am baay ni ko keneen ak keneen amee képp ku jug tubayul keneen solal ko mbubb solal ko yére taxaw ne maay moom am ñeneen ñu jug taxaw ne ñooy sëñ Cheikh Thioro dëkk bi ñëpp ami mbokk ku jug di ko def ngir leneen nag keneen def ko ngir leneen rek bu ko defee ñoo xam ne fii moom doomu aadama bu ko yàlla joxe làmmiñ jox kom xel yaakaar naa képp ku ko bëgg a dribbler ci wàllu xel boo xalaatee bu baax a baax da nga tey ndax da nga xam ne la waykat boo xoon lisaanuka la taskur bihi awrata mri'in dégg nga li annaka awratun wa linnaasi alsunu waaw yaakaar naa loolu ko rabbi suma jumut salaam wi na nga ciy tudd aw yiw
mu jëm ci ñeneen ndax nag ni nga ko amee ni nga amee làmmiñ lañ amee aw làmmiñ kon daal jataay bi li ci am lépp mooy rafetlu ko rek diggante Baye Fall yi ak sëñ Cheikh Thioro ndax lii moo war a am ba seytaane dox ci diggante bi diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima seytaane mosu cee man dara kon buñ bàyyi ba tey ñu bëgg ko cee yaatal loolu mënta ne sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima nag damay jàpp ne ba tey ñu ngi fi ndax sëñ Muntaxa ak sëñ Modou Mbenda ñoo fi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima fi mu ne kon yàlla na yàlla musal réew mi ci seytaane pexam seytaane ndax kii tax ñu bëree bëri di coow ak a def yëf moom xam na ne jeexal na te mi ngi dem bu kenn fexe ba mu yóbbaale la nag kon daal ñu ngi santaat sëñ Muntaxa bu baax te ñaan yàlla gën koo sàmm te gën koo aar guddal fanam tamay ko ak wér ndax ku baax la ku sedd la ku woyof la ku laabir la ku rafetab xol la di ñaan sëriñ am ni Modou Mbenda moom it suñu borom gën koo sàmm te gën koo aar ndax ci bépp jamono ñu ngi xënti woon ndigalul sëriñ Touba te di ko sàmm nañ ko seeni maam daan sàmmee waaye di ñaanalaat bu baax nag sëriñ Cheikh Thioro te di ko encouragé di ko wax ne bu mu ragal bu mu tiit lépp luy nuru lu ñàng rek na xool ba ca biir na fexe daal ba bu ko kenn jaxasee xalifab sëñ Touba te képp ku wax ngir yàqal ko na génn wax ndax am na làmmiñ ni ñoom bu boobaa kenn du ko mën a waaw nit nag bu fekkente ne ñu bëri contre Ousmane Sonko moo tax bu daree xuree sëñ Cheikh Thioro rek ñu bëri tëbandoo kenn ku ci ne bëgg koo jaare ci weneen yoon di politique boo xam ne buñ nëbb la sëñ bi nag nañ xam ne nit ñi yeewu nañ te jamono weesu na fenn fi kon ñu ngi ñaanal yàlla ci mbaaxam ak tedd nga am ak kaw yàlla def jàmm ci réewum Sénégal lii nag rafetlu ko moo tax rek ma yëkkati ci kàddu wax dëgg yàlla jataay bi bu am solo la alhamdulilahi rabbil alamin